am na loo xam ne nag moom dama koo mënut waaw kii dee na léegi man dama ko bëgg a dekkal mënuma ko même bu ma ko sañee it mënuma ko dama ko mënut yàlla nag ñaar yooyu benn du ko ci gaar maanaam moom am na kattan ci def li mu bëgg a def te bu ko bëggee def dara mënu ko koo tee def mooy am na sañ-sañ bi xam-xam te yàlla du xam ñun nit ñi xamee de maanaam xam nga ñun li war a ñëw suba day ñëw ba pare ñu doog koo xam yàlla lenn lu ne da koy xam nam doone njëkk muy xew njëkk muy xew accident day am nii ba pare ñu doog a xam ne accident am na voilà ñu yëgle dégg nga information accident am na dégg nga mort dégg nga blessé nangam nangam dafa am ba pare ñun ñu doog ko xam yàlla nag daf koy xam avant te nim doone noonu la koy xamee ak dund du koy dee de ak dégg ak gis ak wax maa hiya sifaatul jaiza fi xaqillaahi yan mooy melokaan yi nga xam dafa dagan ci àq yàlla yi mooy melokaan yi nga xam dafa war ci yàlla yan mooy melokaan yi nga xam ne moom dafa dagan ci yàlla mooy mën naa am mën naa ñàkk ne jaiza dagan rek mooy lu mën a am mën a ñàkk mu ne hiya moom melokaan yooyu ijaaduhu ak amalam mooy ak amalam li kulli mumkinin ñeel bépp mbindeef ay mawjudin lu ñu amal wa tarkuhu akuk bàyyam fi la adami ci ak ñàkk lan mooy li nga xam dafa dagan ci yàlla bu ko neexee def ko bu ko neexee du ko def nee na mooy amal gi mu amal lépp lu am lépp lu am yàllaa ko amal de mais bu ko neexoon du ko amal ijaaduhu li kulli mumkinin wa tarkuhu fi adami yàlla moo la amal waaw am yow am nga yàlla moo la amal léegi amal googu mu la amal da koo neex rek parce que am na keneen ku mu amalul te bu ko neexoon yow mi mu amal du la amal loolu dafay aju ci dagan maanaam bu ko neexee def bu ko neexee du ko def waaw loolu mooy melokaan yoo xam dafa dagan ci yàlla bu ñu nee dagan rek waaw diw mi dagan na ma mooy bu ko neexee takk ku mu neex du ma ko takk man humul al malaayka lan ñan ñooy malaaka yi ndax dafa laa waxoon gëm yàlla gëm malaaka yi voilà dal koy toppal benn par benn indiloon na la téere yi ak yonent yi ak yawmal xiyaam ak dogal yépp dana la ko indi léegi nag man humul malaayka ñan ñooy malaaka yi al malaaykatu ajsaaman maxluqatan min nuurin nee na malaaka yi ay jëmm lañ yoo xam ne maxluqatan dañ leen a bind min nuurin ci ak leer waaw nga indi la Sëñ Tuubaa waxoon ne min nuuri rabbihimul baaqi bilaa takdiiri bind ci leeru yàlla laa yakuluuna duñu lekk wala yasrabu duñu naan wala yanaamuun duñu nelaw waxum ñoom ibaadun ay jaam lañ mukramuuna ñu teral laa yaxsuuna duñu mooy allah yàlla maa amaroom la mu leen digal malaaka yi ay jëmm lañ yoo xam ne suñu borom moo leen bind ci ak leer duñu lekk duñu naan duñu nelaw ay jaam lañ yoo xam ne suñu borom moo leen teral te duñu mooy yàlla malaaka mënta mooy yàlla waaw même bu ko bëggoon mën ko waaw loolu day fekk loolu fu bokk na ci liy firndeel ne iblis kon dafa nekkoon ci ñoom waaye nekkutoon malaaka parce que bu nekkoon malaaka biñ nee sujjóotal leen aadama far force moom day sujjóot parce que malaaka mënta maanaam mënta mooy mi ngi mel ne yow doomu aadama ñu ne la yow léegi bul noyyi bu ma ne la woon yow tey bul noyyi da ngay dee rek mais far force da ngay noyyi malaaka noonu la mel boo nekkoon mooyal yàlla maanaam xanaa kay day dee waaye moom malaaka mënta mooy yàlla kon loolu mooy seeni melokaan duñu lekk duñu naan duñu nelaw yooyu yëpp duñ ko aajowa tax mu ne ñoom ay jaam yu tedd lañ waaw duñu dem toilette yooyu yëpp duñ ko def tey duñu ma yàlla kon foofu lay yem ci darsu boobu ñu ñëw nag ci darsu saalis waaye loolu moom dañ koy defal ci deuxième partie insha allah ndax xaw nañoo sonn tuuti kon foofu lañ ci yem lépp lu jëm ci borom bi la lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu bu ko defee kon ñuy wéy di abonné bu baax a baax te aimé te partagé
bu ko defee liggéey bi gën a yaatu voilà asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.